alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wattaabiin amma baad mbokk yi ñu àndaat delluwaat ci li nga xam ne moom mooy jaar-jaar yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañ ci ak juddoom waaye dañuy fàttali ni moom li gën a siiw mooy mu ngi judd ci fukkeelu fan ak ñaar ci bisu altine ci ati ñay yi ci weeru wi nga xam ne moom mooy liñ tuddee jamono ji weeru gàmm muy rabiul awwal kon loolu mooy li gën a siiw waaye gën a siiw taxut a gën a wér li gën a dëppoog li nga xam ne mooy càllal yi nga xam ne moo yi yegg ca yonent bi wala boog yi yegg ca ña fekke woon juddoo mooy ni juróom-ñetteelu fan ci rabiul awwal ci la judd li nga xam ne nag kenn wutewul ci borom xam-xam yi mooy bisu altine la yonent bi alayhi salaam judd ak ci rabiul awwal la judd mooy ñetteelu weer ci weeru wolof yi ci niñ ko woowee ak li nga xamante ni si moom mooy atum ñay kon yooyu moom yooyu werante wu léegi nag bis bi ci boppam dañu werante mooy ni kañ lay tombé maanaam fukk la ak ñaar wala fukk la wala juróom-ñeent wala juróom-ñett yooyu mooy werante yi jaam bu nekkee nag ci côté weer yi nga xam ne mooy weeri jant bi ñoom janvier février yi ñu mel dem di bàyyi sa la mu ngi judd ci ñaar fukkeelu fan ci weeru avril mu ni wa waafaqa al-ashrina min Nisaana wa ba'dahu xayma abiyi xaal loolu nag muy nekkoon si atum 571 ci juddug yonent Yàlla Isaa juróomi téeméer ak juróom-benn fukk ak benn ci li nga xam ne moom ak juróom-ñaar fukk ak benn ci li nga xam ne mooy juddug Seydina Isaa alayhi salaam kon yonent bi alayhi salaam ci jooj jamono judd ñu waxoon ni nan la Xalima ñëwee jël yonent bi alayhi salaam ba war ko yóbbu di ko nàmpal waxoon nañ ni ñoom ñiy jël ñuy nàmpalaate daawuñu jël koo xam ni waajuram dafa génn àdduna déedéet waaye dañuy fekk koo xam ne bàyyam omal na am na dara loo xam ne mën na leen koo jox ngir ñoom ñu daal di mën a jël la nga xamante ni si moom mooy alal jëm leen di fay ca moom waaye bi ñu ñëwee ñoom ñëpp ku nekk am nga koo jël Xalima moo koy nettali boo demee Sirat Ibn Hisham mun fa mu ni man ba may ñëw di maa ngi yor waroon mbaam mu loof bàyyi ay jur yu loof amuñu benn dund gu fi nekk yoroon goneem su ndaw suñ doon wax Cheyma moom ak yonent bi alayhi salaam Cheyma bintul Xaaris moo ko yonent bi alayhi salaam ñoo nàmpal bi mu ñëwee xool ñu ne ko kii de jirim la bàyyam génn na àdduna waaye boobu ñëpp am nañ te moom amul te bëgg naa jël kenn yóbbaale ko mu ne kon naa ko jël waaye nee na dama koo jël ca la yàlla defee barke ndax mbaam ma nga xam ne moom la war a commencé di yàqali ko ba sax moo raw ca ña nga xam ne ñoom ñoo jiitu ñoom la àndaloon dimanche kon boobu fekk yaay mu ngi dund mu jël ko yóbbu ko fa nga xam ne moom mooy baadiyatu bani Saad ab dëkk la boo xam ne noonu lañ ko tuddee woon baadiyatu bani Saad jël ko di ko nàmpal Xalima jël Yonent bi alayhi salaam di ko nàmpal waaye bu mu ñëwee dafa àndaaleeg barke ba nga xam ne moom ay juróom bu ñu demee dañuy am lu ñu lekk bu ñu ñëwee dañuy am meew mu doy dañuy am suuf wuuteeg yeneen jur yi nga xam ne ñoom ñoo leen loolu yëpp ay barke yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala dafa yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon Xalima loolu mu doon bañ ba mu ko nangoo rek te la ko yàlla defale la nga xam ne moom mooy barke boobu Xalima nekk di nàmpal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba moom mu am fa ñaari at mata fer waaye ba muy ferit mu daal di koy jàppaat indiwaat ci yaayam ñi nga xam ne mooy Amina bintu Wahb ni ko kat sa doom a ngi lii nampal naa ko ba mu fer waaye nag bu ma sañoon nga bàyyi ma delluwaat ak moom bu mu gën a dëgër ndax damaa ragal feebar yi dalaati Makka daal di koy dal Xalima Amina loolu daal dalum xelam mu daal ko koy delloowaat bi mu delloowaatee fa nga xam ne moom mooy baadiyatu bani Saad nekkaat fa ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy màggeel gu gaaw bu yéeme daan am na gone yi di génn ba ca biti ca àll ba benn bés fekk mu ngi am ñeenti at jooju jamono ñaari malaaka fekk ko fa tëral ko xotti dëndëm bi génnee li nga xamante ni si moom mooy la seytaane di am ci nit ci moom daan di koy sànni mu ni ko lii mooy xawsu seytaan ci yow mooy li cër bi seytaane am ci yow kon mooy seytaan nit ku nekk am na ci moom ab cër boo xam ne dina ko def ngir jax-jaxal ko ngir yàqal ko ngir weddiloo ko yàlla subhanahu wa taala kon sa kam Yonent bi alayhi salaam moom moo ko judduwaale am ko kon keneen ku nekk am ko moo tax dañu war a moytu seytaan ndax moom suñu noonu la inna seytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwan seen noonu la jàpp leen ko loolu kon lépp loo xam ne ay mbiri seytaan yi ñu koy jéem a moytu suñu kéem kàttan
kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk fa xali daal di tiit lu mu ñëwee ci xalima kanam gi changé ndax yooyu daf lay jàpp xalima tiit ni ko lan moo xew mbaa lu xew mu daal di koy nettali ni ko man ne damaa nekk fee ba ci yàgg ñaari waaye ñëw fekk ma fa tëral ma jaaxaanal ma xar sama dënd bi génnee ci ab mbir daal di koy tëjaat xalima daal di tiit bañ benn ndogal di dal yonent bi alayhi salaam ci fekk moom mu ngi ko yor parce que moom la mu warloo woon ak Amina mat na muy ñaari ati nàmpali ca mat na ah kon war na koo delloo mu daal di tiit daal di koy delloowaat ci nga xam ne moom mooy yaay kon yonent bi alayhi salaam ba tey toogal ak yaayam lu yàgg ndax dafa judd tuuti yóbbu ko jox xalima mu dem nàmp ñëwaat tuuti ñu yóbbuwaat ko bi mu ñëwaatee rek fekk fa ki nga xam ne mooy yaayam Amina ak ki nga xamante ni mooy Ummu Ayman mi nga xam ne moom moo ko yor ginnaaw ba ki nga xam ne moom mooy yaayam génne àdduna muy Amina yonent bi alayhi salaam ñibbi si waat fa nga xam ne moom mooy Makka nekkaat ci ki nga xam ne moom mooy yaayam waaye ñaari at képp lañ ci teg yaayam ànd ak moom ñu war a dem fa nga xam ne moom mooy Yasrib ci yooyu jamono muy Madina ci jamono jii ngir seeti ñan seeti waa Banu Najjaar nga xam ne ñoom ñooy ay bàyyiteefu ki nga xam ne moom mooy Abdul Muttalib di maam yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye ñoom dañoo yaatal ci li nga xam ne moom mooy bàyyiteef ba dugalaale ñi nga xamante ni si moom mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaye bu dee ci ñun li nga xam ci ndijaay ay ndijaay ñooy ñett ñooy waa Banu Zuhra boobu ñoom ñooy ay ndijaay bi mu demee ci yoon bi bay dëppaat ba àgg balance bi ñuy wax al abwa fa la yàlla moomee ki nga xam ne moom mooy waajur mu jigéen boobu di Amina fekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ngi am juróom-benn at imagineel xale bu ndaw bu am juróom-benn at ànd ak yaayam ànd ak jenn jigéen ñu dem ba ci ab àll bu sori ñu daal di àgg ci àll boobu waajuram génn àdduna ci kanam mu nekk ak jigéen kooku ban taxawaay la war a am kon faaw nga xam ko ci li nga xam ne moom mooy suñu dars bi di ñëw. Haaza wa sallallaahu wa sallam